Bonjour du Sénégal. Alors comme ni ngeen ko xamee tey jeudi 22 juin ki nga xamante ne moo di avocat bi di Juan Branco dafa doon jàkkaarloo presse bi pour wax ci document yeeg preuve yi nga xamante ne am na ko ba nga xamante ne moom moo waral mu porter plainte ñi nga xamante ne mooy état du Sénégal ak ñëpp ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñaawteef yi nga xamante ne def nañ ko boom yi torture yi tëj bi mu daal di def benn plainte dugal ko CPI mais tamit dugal ko ci justice française léegi nag dama leen di jéem a traduire yenn ci lu mu wax ci conférence de presse bi ñu dem. Alors mu ngi wax fii ne man Juan Branco dama teew fii pour yëgal leen ay crimes contre l'humanité yu nguuru Sénégal def ci askanam depuis mai 2021 ba tey jii li mu def yépp nax lu graaw la lu diis la te njeexital bi mu nar a am ci nit yi def ñaawteef yi du baax ci ñoom ñëpp mu nekk ci kaw ba ci suuf te loolu na fii ba seen ay fan di jeex. Mars 2021 ay forces de l'ordre tiré nañ ci 14 jeunes sénégalais yoo xam ne defuñu woon dara lu dul manifester sans ñu yor benn arme. Déjà damay fàttali ne 2021 procureur CPI dafa ñëwoon Sénégal ginnaaw bi fa ay takk-der boomee 14 sénégalais yooyu. Au lieu mu ñaawlu li jotoon a xew au contraire dafa doon tàgg Macky Sall. Alors Macky Sall nag na jàpp ne bi yoon mu nekk procureur actuel bi wala ki ko nara utu moom Macky Sall ak ñi mu àndal dinañu mësa wuyu ci acte yu ñaaw yooyu ñu def. mu ne weer yi passé def nañu ay enquêtes yu xóot ci ndimbalu ay téeméeri sénégalais ma leen ciy gërëm di leen sant ay citoyens ay fonctionnaires yoo xam ne ñooñu jàppale ci preuve yi yépp muy vidéo di contrat di témoignage document wala photo lépp lu ñu am lu ñu mën a permettre ñu wax am na 60 personnes yu ñu rey ci façon boo xam ne mën nañ ko considérer comme crime contre l'humanité et donc yóbbu ci état du Sénégal CPI ay junni façon yu ñu tëjee ay citoyens te méngoowul ak norme droit international ay cas de torture ay menaces ak i xokkatal yu ñu def ay sénégalais. mu ne yàggul dara ay sénégalais lii la ñu dund te dara waralu ko lu dul bëgg tere say citoyens ñu manifester. nee na crime yi nga xamante ne dañ ko def ci dossier bi na dañ leen vérifier yépp benn par benn lu ci ëpp sax dañu jël yi nga xam ne ay organisation comme Amnesty International, Human Rights Watch, Commissariat droits de l'homme, Croix-Rouge liggéey nañu ci lu am solo. mu ne dama jàpp ne li andi ba nguur gi bëgg toog coûte que coûte dara waralu ko lu dul découverte pétrole bi ak gaz bi. après nag comme ni ngeen ko xamee man maay avocat wu Ousmane Sonko mais tamit damay représenter ay victimes yu bari ci li xew Sénégal te am na ci ñoo xam ne dañoo am double nationalité maanaam nationalité sénégalaise ak française. loolu moo ñu permettre tey ñu mën a topp état du Sénégal fii ci tribunaux français yi en plus de CPI bi nga xamante ne dugal nañ dossier bi ba pare. mu ne li ñu ci jublu mooy man mii nga xamante ne jot naa liggéey CPI xam naa ne dafay am ay pression yoo xamante ne ay état dañ koy mën a amal yu am doole na ci kaw CPI. xam naa CPI nu mu mën a gëmmee ay bëtam donc moo tax ma plainte fii ci France nga xam ne li ma leer mooy fii ci Europe nit yi ñuy topp ci dossier bi yépp bu ko justice française ubbiwee dinañ leen mën a neutraliser bu ñu duggee fii ci Europe bi yépp à moins que ñu bañ fi duggati te loolu lu may jaaxal lay doon ndax li ci ëpp ci ñoom seen ay jabar ak seeni doom ñu ngi fii. nee na jot nañu lu ëpp 4500 éléments de preuve maanaam ñeenti junni ak juróomi téeméeri preuve yoo xam ne depuis mars 2021 ba juin 2023 éléments yooyu na vérifié nañu benn bu ci nekk ku ko def kañ lañ ko def ak aussi ndax am na rapport ak dossier bi ñu paree def tri bi ñu waroon def bi yépp 710 lañu ci retenir maanaam ci 4500 yi 710 éléments yu nga xamante ne am nañu certification yi ne c'est sûr respecté na procédure yi et tout buñ ko vérifier amul leen luñ ciy teggi donc 710 la ci retenir. éléments yooyu moom lañu def ci document wu 170 pages boo xam ne jébbal nañu ko CPI particulièrement nag bureau wu procureur bi moom nag
procureur CPI ñu ngi koy ñaan na ubbi nu mu gën a gaawee examen préliminaire ak enquête et surtout na jël personnellement dossier bi maanaam mu autosaisir aussi comme article 13 bi nu mu ko permettre. Dégg nañ ci conférence presse gouvernement sénégalais ay ministre di njëkkante ak ñun di jéem a gëmloo sénégalais yi ak ñeneen ñu xamul naan leen pour saisir CPI état rek moo ko mën a def du dëgg. Article 15 bi nee na bépp nit mën nga saisir CPI ak procureur am boo yoree dossier bu méngoo ak li nga xamante ne looloo tax a jóg CPI. mu ne wante sax léegi fekk si nañu ministre bi wax loolu mu di Sidiki Kaba kon kay léegi ñu ngi koy ñaan moom si turu état du Sénégal na saisir CPI. na Sénégal bu dee comme ni ko état bi ak membre yi di revendiquer ne réew bu respecter droit de l'homme la kon kay na ñoom ñu saisir CPI buñ ci tiit dara. nee na bu dee ñoom takkuñu ci laalewuñu ci kon kay war nañoo dem dugal seen dossier bi CPI setal seen bopp setal deru Sénégal tamit. mu ne may leeral ndax ne ministre bi di Sidiki Kaba waxul ne crime amul de mais dafa ne crime yi jot a am grawul wala bëriwul ba ñu war see mën a saisir CPI lu grave ngi noonu. pourtant image yi di jàll sama ginnaaw doy na pour ne ministre bii nii di Sidiki Kaba ay waxu ko daanu ci saret dëgg la wax. léegi nag dama leen bëgg limal ay turu nit yoo xam ne dañoo am responsabilité ci image yi ngeen di gis sama ginnaaw. d'abord am nañu 112 suspects ci chaîne de commandement bi yépp maanaam ñi planifié ñi joxe ordre ak ñi exécuté. ki may commencer nag sama mbokk français la mu ngi tudd Khaled Belabab mu di conseiller boo xam ne état français moo ko yónni ci wetu ministre de l'intérieur bu Sénégal ngir mu continuer liggéeyu supervision bi France di def ci ay ancienne colonie wam depuis indépendance yi ba léegi. mooy maanaam topp en direct lépp lu gouvernement sénégalais di def di yëglu ci bépp décision bu ñuy jël ci pouvoir bi su ko arrangé mu appuyer ko su ko neexul mu def lépp ba nga xamante ne du am. ci cas bi na France deful dara pour li am bañ a am. au contraire France dafa continuer di joxe ay armes France dafa continuer di jàppale régime bi. tey jii France mu ngi dalal Macky Sall sans même ñu def déclaration pour ñaawlu li xew Sénégal ci fan yi ñu génn. monsieur Belabad na fekkee na réunion yi doon planifier lépp li ñu teg peuple Sénégal te nag nettali na ko ministre de l'intérieur bu France ak autorité française yi donc complice laa ko jàppee. keneen kii moom tamit sama compatriote la mu ngi tudd colonel Jean-François Gaume même chose la def ci biir gendarmerie sénégalaise ci wetu général Moussa Fall donc Jean-François moom complice la. mën naa leen ci limal lu toll ci 8 tours yoo xam ne France moo leen yebal te ñoom ñëpp ay complice lañ. léegi nag ñu dem ci biir présidence de la République. ci biir présidence monsieur Macky Sall dafa def benn système boo xam ne ñaar la. benn bi dañ koy utiliser pour force de l'ordre légale. ci beneen wàll bi nag ñoom dañu teg li ñuy woowee ay nervi maanaam ay milices yoo xam ne gouvernement bi moo leen di financer pour soi-disant maintenir l'ordre alors que tey loolu jurul lu dul ay mort yu ñaaw a ñaaw. pour def loolu nag Macky Sall dafa am ñu ko jege ñu ko ci dimbali. ñooñu na ñan lañu en premier soxnaam Marème Faye Sall deuxièmement Amadou Sall di doomam nga xam ne ñoom ñaar ñoo organiser lépp li nga xamante ne mooy recrutement bi ak financement wu nervi yooyu noonu donc jàppee naa leen responsable principaux wu crime contre l'humanité yi ñu toppee état du Sénégal. toujours ci biir présidence bi mën naa leen citeel ki ñu woowee Maïssa Sélé Ndiaye di aide de camp bokk na ci organisation wu li xew lépp ci wetam tamit Abdoulaye Sall ñu koy woowee Laykara nga xam ne moo doon traité directement ak recruteur nervi yi wala nervi yi ci boppam. ci li wër présidence nag am na ñeneen ñu bari ñoo xam ne bu ngeen jëlee document bi ma yóbbu CPI di ngeen fa fekk seen ay tur mën naa leen ci limal Farba Ngom ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ay groupe lañ doon créer ba pare groupe yooyu par zone lañ ko doon def. maanaam ñu jël benn quartier wala benn commune ñu teg foofu noonu seen milices yi di leen armer te loolu crime contre l'humanité rek lañ ko mën a woowee.